foxu mango ñi ma foxu mango yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg altine ya njolloru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa tooto ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na yoon bi nga waxoon teg naa fa nen da ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk cëy yàlla mu nekkoon lu doy waar te yéeme lool ginnaaw bi Laliya àndeeg yaayam ñuy def ay pexe pour Laliya say si ca kër ga am fa ay doom aakimoo alalu Samba noonu lañu wéyalee woon seenub journée bis boobu ca guddi Samba jóge bërëbu liggéeyukaayam ñibbisi ci këram noonu tam ñu defaral ko mu reer bi waxtu tëdd jotee mu dugg ci néegam noonu tam jabaram koddu bi ñu demee ba war a tëdd mu ne ko Samba de dama la soxla woon waxtaan noonu Samba daldi jug toog ne ko ba jàmm koddu ne ko waaw jàmm la ak salaam Samba ne ko yow leer na ma nàññi ab dërëm nga may laaj booy wax ju neex ji ak di lewatal sa kanam xaalis nga may laaj waaye wax naa la ba tàyyi compte bi am nga autorisation loo soxla nga jël ko alal ji yépp pour yéen la man moom doyoo ma ko dara ndax xam ngeen ne alal ju bari ji mën naa cee dund ba dee te du jeex noonu koddu daldi muuñ ne ko li may waxatee ngi nii Samba bàyyil waxi alal bàyyil su ma la waxee dama laa soxla waxtaan li ngay njëkk a wax mooy waxi alal Samba alal danga cee xiir ba mu ëpp alal ji ñu gën a war a sàmm mu war ñoo gën a yitteel man alal jooju laa soxla tey Samba ñaata at mënuñoo am doom ñaata at ñuy sëy man ak yow mënuñoo am doom Samba ne ko Koddu loolu du ci man ak yow dem nañ fu nekk foo ma woo wuyu naa la ñaankat bu nekk seeti nañ ko hôpital bu nekk dem nañ fa doom alalu yàlla la bu ko yàlla namee ci sa biir bi rek dinga ko am bu ko yàlla nëmul tam ñu xam ne waruñoo am doom ñu jàpp ci Samba mu ndaw Koddu ne ko loolu laa mënta dégg gis nga Samba dafa am wax ju ñaaw ju ñuy teg sa der surtout dëkk village ba ñu jóge même Ndakaaru gi ñi ñu bokkal koñ ñoo ngi commencé di wax loolu ci suuf te man tuuma boobu àttanuma ko bi ma ko commencé dégg dama découragé wu lool ci sama àddina alal ji nga yor safatuma dara ndax nag nga yor alal ba pare ñuy teg lu ñaaw ci sa der ñàkk koo yor sax moo ko gën Samba xam nga ne dëkk ba am na lu ñu lay jëwee ci suuf naam ñi la koy jëwee yaa ngi leen di neexal xaalis yaa ngi leen di dimbali ba ñoom ñépp ñu nekk ci condition yu baax waaye teewul doomu aadama la yàlla bindee noonu Samba dangaa ñàkk rak ñuy wax noppeeguñ nga ñàkk yaay ak papa Samba ne ko arrête Koddu arrête wala dangaa bëgg mel ne nit ñooñu yow nit ñi li ñuy xalaat ñoom la intéressé li nit ñi di xalaat ci sama ñàkk am doom ak sama famille bi gaañu loolu ñoom la intéressé Sénégal nag mooy doxee nii ku yàlla dénk xaalis yàlla may la wërsëg rek ñu ne dangaa sacrifice wala dangaa tour deret dangaa joxe sa famille yàlla mooy xool jaam bu amul dara mu defal ko dara yàlla mooy xool ku amul jàppale mu jàppale ko pour wane ne moom mooy buur tam moo yore wërsëg gi gis nga dëkk village boobu di teg sama der lu ñaaw dañoo goree di rek te nekk ay purux waaye jàkka ju fa taxaw tey maa ko fa taxawal école yi maa ko fa taxawal daara yi maa ko yeesal hôpitaux yi maa ko yeesal waaye tey xoolal liñ ma bëgg a fayee di jël wax ju ñaaw toujours di ko teg sama der Koddu waykat bi dafa wax ne yàlla xarit ba lay musibal bu ko naree dara jàll baa mu doon ku muy baal te bala laa wóolu ba jox la mbir ya faawu nga yanu yan wa aw ca tànki mbër ya yan bi ma teg nag dama ko yanu mu diisoon torop may muñ teewul may xarit di liggéey xam ne man la fi yàlla bàyyi te man dina ma musal
te dina ma dara jaal ci kaw ma muñ nattu yam ma teg ma muñ ñàkk gi ma ñàkk yaay ak baay ak sama rakk bu jigéen desewuma kenn ku dul yow tey nag ma dund ba yàlla dara jaal ma nit ñépp wëlbatiku di teg lu ñaaw sama der pourquoi Sénégal ku fi am xaalis ñu ne dafa sacrifice lan mooy problème bi noonu nag Codou daal di rus ne ko Samba billaay bëgguma woon waxee woon foofu sax dafa fekk ni nga tëjee waxtaan bi la ndax yow dama ne la dama la soxla waxtaan rek ngay wax waxi alal maa ngi jégalu nag ndax bëgguma sa xol di tàng man ma koy yëkkati Samba ne ko Codou sama xol ci tàngal ko nga dëkk dafa fekk ne duma la ko wan rek ndax yow lu ci bari bu ñu waxtaanee ab diir rek nga tudd sama alal ak sama famille bi ma ñàkk pour lan Codou ne ko maa ngi jéggalu Samba ne ko loolu rek nga doon ma doyee wala dafa am leneen loo may doyee Codou ne ko waaw doyee ma la woon loolu dama bëggoon comme que ñoo ngi teg tuuma ci sa der wax ji ñuy wax ci sa der metti ma trop ma bëggoon laa setal ndax xam naa ne man mii at yi ma am bu dee mën naa am doom tam bu ma amee benn doom du ma juraat noonu Samba ne ko encore waxi doom ay Codou bul ma rey Codou bul ma gën a teg stress Codou waxi doom waxoon naa la ñu bàyyi cee waxtaan doom alalu yàlla la yàlla bu namoon nga am téeméeri doom ci sama kër gii boo amoon ñaar téeméeri at di nga am téeméeri doom yi dafa fekk ne yàllaa ko nammagul bu ko nammee rek dinga ko am te ñun ñaar jooyuñu doom ndax am nañu ñaari doom ci kër gi xoolal Laliya xale bu jigéen bu yaru jox ma cër jàppee ma comme baayam teeloon a ñàkk bàyyi dese ma man ma koy taxawu ak di ko sàmm mat ko sëkk bàyyi mu nekk ci kër gi di liggéey ni ma war a jàppalee sama doom ma koy jàppalee noonu xoolal Samba sama doom yi rakk di sama jarbaat ñu teel a ñàkk yaay baayam wéradi ñu indi ko Ndakaaru di ko xoolee comme suñu doom bu neexee yàlla sama alal yépp bu ma demoon ba dëddu moom moo koy dondu kon waxi doom buñ ko jooy ndax yàlla dénk nañu ay doom ci kër gi noonu Codou ne ko Samba doom sa doomu bopp doom sa doomu gaño ñaanuma ko yàlla na yeex waaye tey boo dëddu woon alal ji nga fi bàyyi dina am coow torop ndax amuñu dara lu ko kaadare muy sa doomu bopp bi ko war a dondu gis nga sa jarbaat bii di Samba tey boo gaañu woon mbokk yépp dinañ taxaw fuqati alal ji ndax ñépp dinañ ne doo baayam wurulaa dondu faaw nga am doom Samba ne ko léegi fan laay jëlee doom bu fekkee ne dangaa gis fuy jaay doom nga wax ma ko ma dem jëndi ko ñu noppalu ndax toujours wax ji nga may wax noonu Codou ne ko billaay yaa ngi wax ak xadar te man ci jekk ak teraanga laay waxtaan ak yow Samba dafa am lu sama xel dem ma bëggoon ñu waxtaan ci ndax dama bëggoon nga jël ñaareelu soxna maanaam nga wut beneen jabar amaana yàlla sama digganteeg yow la nammul doom boo amee beneen soxna yàlla mën na def ngeen am doom noonu Samba daldi muñ ne ko Codou man góor laa de te góor laay doon ba xëy dee te man benn kàddu laa am awma ñaari kàddu Codou dangaa fàtte bis bi ma lay wax dama lay takk bi ma la waxee dama lay takk li nga ma njëkk a wax mooy bëgg ma laa bokk ak kenn bëgguma wujjee ak kenn man ak yow ba keroog ñuy dee ma d'accordal la loolu nga waatloo ma ko ci yàlla ma waat ko wala tey dangaa bëgg waat googu ma waat ma dindi ko gis nga Codou man góor laa sama waxi démb mooy sama waxi tey duma masa wor sama wax te duma wax ñaari yoon li ma la wax démb maa ngi ci ba tey wujju moom danga koy dégg waaye doo ko masa am bu dee nag doom moo tax nga bëgg maa wutal wujju ngir ma am doom bay boo ma dee ci ñàkk am doom mais man gëm naa ne dinaa am doom te man ak yow dinañ am ay doom waxi wujju nag bëgguma nga waxtaan ci ak man ndax loolu duma la ko masa may musuma laa bañal dara nag waaye lii moom bëgg naa nga jéggal ma ko ndax bu mettee nga daw buy neex doo ko fekkee
noonu Sàmba daldi jug waaxu génn néeg bi. Koddu ne ko foo jëm. Sàmba ne ko ba subaak jàmm sama néegu bopp laay fanaan ndax sama xol neexul. noonu la Koddu desee ca néeg ba. Sàmba daldi dem ci néegu boppam. bi mu demee nag tëj néeg bi toog ci lal bi ay ronkoñam di tuuru. Sàmba nag commencé di jooy jooy metti. noonu mu jooy ba sonn xool heure bi gis ne 3 heures du matin jot na. ci la jug dugg ci salle de bain bi jàpp ba sell lal si jaadaam tàllal loxoom yàlla suñu borom ne ko ay yàlla de alal ji nga ma may dafa fekk ne sañu ma koo bañ ndax doo may kenn mu koy delloo waaye nag jural na ma ay coono ak ay musiba ndax nit ñépp a ngi xalaat ci man ay xalaat yu ñaaw. yàlla yow mi jël sama papa jël sama yaay ak sama rakk mënoon nga leen fee bàyyi rekk te tee alal ji ndax nag yóbbu gi nga leen yóbbu ba pare may ma alal bopp bu mu jaxasewul rekk boroom du nit. ñépp a yay ñaaw njortu ci man. ñu bari ñoo ngi naan dama téye sama ngóora ngir mën a am alal. ñu bari ñoo ngi naan dama tuur sama deretu famille ngir mën a am alal. yàlla aka neexoon nga delloo si waat samay mbokk te nga nanguwaat alal ji nga ma may. aka neexoon nga nanguwaat alal ji te nga may ma ak njaboot ndax nag yor naa alal trop. may nga ma li nit di xëy daw ba dee te du ko am waaye nag sonn naa trop ndax awma jàmm benn yoon. mënumaa nelaw guddi ndax fanaanee xalaat nattu yi nga ma teg ci ñàkk am doom ak sama famille bi nga yóbbu. nit ñépp ak may ñee ci teraanga gi ma jox ak alalu àddina bi nga ma jox waaye ñooñu kat di ma ñee man mii maa leen gën a ñee ndax ñoo ngi gis yaay di gis baay di gis seeni doom. bu dee doom yi ma war a am dang ma koo xañ ngir may ma alal tey pare naa pour nga may ma ay doom xañ ma alal. noonu nag la jooyee ñaan yàlla raayoo ci kanamam yor kurusam wérd ab diir. bi ko ay nelaw commencé jàpp ci la tëdd ci lalam daldi nelaw. waxtu 6 heures la nelaw ay 7h30 ci la yeewu pour dem liggéeyi. xam ne guddi gi 1 heure de temps rekk la ci nelaw ndax ay xalaat ak boobu tëju. ndeysaan nit a ngi gis nit di ko ñee ci li ko yàlla dénk te la muy dund ci biir xolam tee na koo nelaw te yow mi koy ñee yaa ngi nelaw ba yandoor. moo tax àddina lu waay am na ko doyloo ndax ñee nit ak faan nit baaxul. waxuma la bañ gi ko yàlla bañ rekk waaye loolu rekk mën na indi ak bañeel ca seen diggante. kii ngeen di gis moo ngi tudd Moustapha. moom mii di Moustapha nag dëkk village bi Sàmba dëkk foofu la dëkk. Moustapha nag dafa yàgg bëgg affaire yi mbër. mujj gi turam soppeeku woon ca dëkk ba ñu koy woowee Tapha Mbër. kàttan gi mu am ak mën a bëre gi mu mën a bëre taxoon na mu jëloon ay mbappat yu bari foofu ca seen dëkk village ba. drapeau yu bari gañe na ko ci wàllum mbappat waaye pour mu wane dooleem ak mën a bëreem il faut mu ñëw ndakaaru ci arène bi bëre dóor bi ngir wane boppam wane moom mooy kan. bi mu bëggee ñëw ndakaaru nag ginnaaw bi mu waxtaanoon ak Sàmba ne ko occasion bu mag la ndax nag duma dàq bëy mu jëm àll damay dàq bëy mu jëm sama kër ndax wàllum làmb googu ngay wax bëggoon naa cee dugal sama loxo ndax gis naa ne am na xaalis ca ñiy tëgg làmb yi ëpp ñu ma xaalis mën naa cee dugal sama loxo fere ci xaalis bu bari business ci ëllëg ma gañe ci xaalis bu bari. taxoon na mu waxtaan ak Tapha ne ko léegi di nga mën a ñëw sama kër bu ko defee nga nekk garde corps ci sama kër di ma saytul sama sécurité kër
ba pare su ma demee ba dugal sama loxo ci arène bi nga nekk sama mbër ma samp la fere ci yow xaalis yu bari tëggal la làmb nu ma gën a gaawee ma financé sama xaalis ba nga nekk mbër mu mag mu ñépp di soxla. noonu la Tapha Mbeur jóge dëkk village ñëw ndakaaru gën a jege arène bi yàlla tam def na mu am ñaari combat am ñaari victoire Tapha nag des ci kër Samba di ko garde. kii ngeen di seen moo ngi tudd Wally Seck moom mii di Wally nag li mu visé ak li mu bëgg a doon mooy ab woykat ginnaaw bi mu soxlaa financement defoon yitte ju mat sëkk ba gisante ak Samba daf koo xamal ne soo biis bii dafa doy waar dafay laaj lu bari pour nga nekk artiste bu ñépp di coow te bu la yàlla sampee tam ñi lay fakastal dafay bari tax na daal gone nga yéenewuma la nga dugg ci ñu lay gàllankoor te yow nag dangaa doon yaakaar ci baay ndax sa baay yow rekk la am ci doom bu góor. taxoon na Samba waxtaan ak moom comme que buntu këram yor na fa ñaari place mu tijjil ko benn bi sarseel ko ci ay yére yu rafet pour Wally nekk ca bitig boobu di jaay. Samba tam laaju ko benn dërëm Wally fayut luyaas fayul courant lépp Samba moo ngi ko koy jàppalee ndax bëgg na Wally nekk liggéeykat nekk jaaykat boo xam ne loolu muy jaay ëllëg dina ci tedd ba dootul soxlaati misik waaye lu jiitu ci xol dafay man boroom ndax Wally waykat la bëgg a doon te moo ngi am ay rêve nekk artiste bu mag bu ñépp di coow Sénégal. Wally tam nekk ca buntu kër Samba yor fa benn place buy jaay ay yére ak ay dàll di dàq wërsëgam liggéey bi tam doxoon lool ci jamono boobu. waaye tam am na beneen bitig boo xam ne Samba daf faa teg benn ndereng ku ñu naan Baxa Yoxo moom moomu di Baxa Yoxo Guinée la jóge ñëw Sénégal pour daan dooleem nekkoon ci marché bi daan ñëw ay dàll waaye nag benn bis la am sens séq ak Samba waxtaan jot koo nettali lenn ci ay situation famem Samba tam bi mu xamee ne Baxa Yoxo mi bitig la yoroon Guinée ci la waxtaan ak moom ibbi beneen place ci buntu këram sarseel ko fa ay marchandise lépp lu bitig di am mu defal ko Baxa Yoxo ca bitig ba teg ko fa nag pour mu dàq wërsëgam waa koñ ba yépp di fa jëndisee moom moomu di Baxa Yoxo du fay luyaas du fay dara néegam nekk ca biir bitig ba lu mu liggéey yónnee ay mbokkam. kii nag moom mooy Fallou Ndiaye moom nag ca koñ ba la dëkk ab téer la dafay ñëw saa bu xëyee dem liggéeyi bu wàcc jotee mu wàcc ñëw sangu génn ci mbedd mi ñëw ci ay xaritam waxtaan si. ñetti xarit nag la am muy Baxa Yoxo Tapha Mbeur ak Wally Seck comme que Baxa Yoxo Tapha Mbeur ak Wally Seck ñoo bokk fenn fu ñuy liggéeyee muy buntu kër Samba kii nga xam ne mooy Tapha mooy teg lewel bi ñoom ñépp ñu ñëw toog wër ko di waxtaan di kaf di ree. ginnaaw ma wax leen ñeent ñooñu ku nekk la muy liggéey wax leen seenuk ànd ak seenuk xaritoo dañuy xuus ci biir histoire bi dugg ci seen biir dund. ñoom ñeent ñooñu seen xaritoo gi dese naa dëgër li tax mooy ay nit yu daje lañ ci benn koñ maslaa mënul ñàkk ñuy maslaa ba maslaa gi soppaliku ak xaritoo waaye xaritoo amu fa ndax ñoom ñépp ay dox daje lañ kon mën nañ ne ay àndandoo lañ. noonu ñuy wéyal seen dund seeg guddi ñu daje ca buntu kër ga toog waxtaan waaye nag ñoo ngi maslaa mais Tapha Mbeur moo ngi jàppal rànkiñee bu mag a mag kooku di Wally ndax Wally ak Laliya seen diggante dafa leerul. Laliya lu ci bari day génn Tapha ibbil ko porte bi mu ñëw dugg ci palaasu Wally def fa benn diir génn dugaat ci kër gi xam ne des fois mu génn ñëw jël ci bitig bi dara balaa dugg ci kër gi dina jaar ci palaasu Wally
te moom moomu di Tapha Mbeur dafa am cofeel gu mat sëkk ci Laliya maanaam Tapha dafa bëgg Laliya ba gëmewu ko waaye Laliya da koo tëjal kanamam ba Tapha amul benn porte pour wax ko mbëggeelam des fois mu takk fitam pour wax Laliya li nekk ci moom waaye bu jàkkaarloog Laliya danaan ko bàyyi ko xam ne Laliya da koy forcer di ko laaj lu xew mais Tapha du ko ñemee wax lan la. Tapha nag mbëggeel googu mu bëgg Laliya taxoon na mu koy fiire ak Wally loolu mu koy dundaale di maslaa ak moom mel na dara xewul te fekk ne jamono boobu moo ngi ko jàppal een gu mat sëkk ci biir xolam waaye Tapha nag loolu muy dund bi mu demee ba sene ko dem ba ëpp ko doole mënatul muñ mënatul téye boppam ndax Wally ak Laliya li ñuy dund moo ngi koy rey ba mu commencé am soxor gu mat sëkk ci biir xolam comme que Baxa Yoxo la njëkk a xamanteel te moo nekk xaritam benn bis lañu toog ñoom ñaar ci buntu kër gi jamono bi Wally nekkee ci biir palaasam Fàllu moom dem na liggéeyi ay waxtu bëccëg moom ak Baxa Yoxo bi ñu waxtaanee ab diir Tapha ne ko waa yow Baxa Yoxo diggante Wally ak Laliya jànq bi ci kër gi jaaxalu la noonu Baxa Yoxo daal di muñ ne ko lan la woon Tapha ne ko ñoom ñaar dafa mel ni dañuy génn de Laliya kat léegi ay tànkam dafa bari ci palaasu Wally trop mbirum lacc mu bàyyi liggéeyam ñëw ci Wally te man bu duggee du gaaw a génn xawma ñoom ñaar lan la ñuy def ci palaas bi noonu Baxa Yoxo daal di reetaan ne ah man mii kay tey na sama xel waaye nag garaawul Laliya moom bu bëggantee ak Wally itam suñu yoon nekku ci nañ leen bàyyi ñu dund. Tapha ne ko déedéet booy nag bëgg naa ñu waxtaan bu sëree bëgguma ci woon waxtaan ak yow waaye fu mu toll nii nag soxla naa la trop ndax Laliya mii ci kër gi daf maa xañ jàmm ndax man Laliya dama koo bëgg ba gëmewuma ko bu ma amoon lu ma gënal tey man ak moom suñu diggante day nekk su ma gisee muy ànd ak Wally sama xol bi day bon boo gisee fan yi ni may doxee ak Wally bu ñëwee toog ci waxtaanukaay bi may fas sama kanam wala muy wax ma koy ñàkkal kersa li muy dund ak Laliya moo ma neexul ndax Laliya sama alal la man maa ko war a teg sama loxo di ko contrôler nu mu bëgg mu def loolu mais nag daf maa tëjal kanamam ba mënuma koo wax sama mbëggeel noonu Baxa Yoxo daal di reetaan ba kekku ne ko kon booy sérieux dangaa bëgg Laliya booy nag Laliya mooy yey tëjal la kanamam Tapha nag ma wax la lenn man ak yow ay xarit lañ sañ naa la koo wax rafetoo te xamoo sa bopp Laliya xëy na li nga ñaaw moo tax mu tëjal la kanamam te Laliya alalu jamaa la du alalu përëm booy Laliya ak Wally couple bu rafet la bul ko jéem a yàq xoolal Wally temps yi ni mu commencé xew commencé siiw nekk artiste booy dañuy toog kenn romb ko ne ko may ma photo booy bi commencé di yëg succès yow say nelaw doyul amoo xaalis siiwoo kenn xamula nga ne Wally ngay concurrenceal kii nga xam ne commencé naa yëg succès nit ñaa ngi commencé diglu ay sonwam noonu nag Tapha xol bi bon mu ne ko boo yow sérieux woo te xamoo koy waxtaan ak yow daldi jug wan ginnaaw Baxa Yoxo delluwaat ca buntu kër ga daldi fay toog noonu Baxa Yoxo ne ko dangay dem kaay toog ci buntu bitig bi ma génnee ñu taal caayen Tapha daldi koy aju lijjantiw ko jamono boobu nag Tapha xol baa ngi bon li ko Baxa Yoxo wax ngir kaf jur bañeel gu mat sëkk ci biir xolam muy Wally moo la ëpp bës moo la gën a siiw te moom nit ñi xam nañ ko yow say nelaw doyul siiwoo saari wax yooyu Baxa Yoxo kaf la ci jublu waaye moo ngi dagg xolu Tapha nag daldi toog ànd ak mer bët yu xonk curu nes tuut Wally génn ñëw ne ko booy Tapha ne këcc wuyu ko
da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. mu ne ko booy yow laay waxal de dafa mel ne danga fee nekkul de dafa ne ko booy dégg naa la maa la wuyuwul waale na xaw a am ak jaaxle daa ne ko kon baax na dangaa dikkale xaaral ma dem sama waajee waxtaan ak moom Baxa Yoxo jamono boobu mu ngi reetaan ndax moom Baxa Yoxo loolu mu wax Tafa ay kaf la ci jublu bi mu ko koy wax waxu ko pour dara yàgg nañoo waxante yooyu moo tax mu koy kaañoo ba wax ko loolu waaye nag situation bi mu tombeel moo tax def na ay jeexintal ci xolub Tafa nag commencé ëmbal bañeel ak een gu mat sëkk xale bu góor boobu di Waali noonu la Waali ak Tafa toogee di waxtaan Waali itam di reetaan ak di ko laaj lan moo xew dafa mel ne sama waa ji dafa dikkale Baxa Yoxo ne ko dama ko wax lu ndaw rek mu mer waaye nañ ko bàyyi foofu te continuer suñu journée ana Fallou moom wàccagul Waali ne ko Fallou de léegi mu wàcc moom des fois dafay guddee noonu ñu wéyal seen waxtaan bi ñu toogee ab diir benn taxi gaare yaayu Laliya daal ci wàcc maire bi tam bi mu ñëwee ci kër gi daal di nuyu ñi mu fekk ci buntu kër gi muy Waali ak Baxa Yoxo noonu tam mu nuyoo ak Tafa jàmm sante ak moom ñoom ñaar ñoo bokk benn dëkk village ñoom ñaar xamante nañ ñu jàmm sante bu yàgg Tafa laaj ko waa dëkk ba limal ko ay tur maire bi tam ne ko ñoo nga fa ñoo ngi ci jàmm Tafa ibbil ko porte bi dugal ko ci biir kër gi maire bi tam bi mu duggee Laliya ñëw taxawu yaayam dalal ko ci salle bi noonu tam la Laliya demee woowi koddu seen xamal ko ne sama yaay ñëw na mu ngi ci kër gi koddu tam daal di jóge ca kaw ca néegam wàcc ñëw ci salle bi moom moomu di koddu bi mu ñëwee jàmm sante ak moom laaj ko ana waa dëkk ba naka yoon bi ba sonnoo kañ nga départ ak yu demee noonu bi ñu jàmm sante ba pare koddu daane ko man de maa la woolu woon pour waxtaan yaa ndey koddu ne ko baa jàmm man de bi nga ma woowee ba tey ne ma danga maa soxla ci mbirum Laliya boobu ba tey sama xel mi dalul noonu koddu seen ne ko nag dalalal sa xel wax dëgg yàlla Laliya xale bu jàmbaar la xale bi may taxawu la doyewu ma la ci ngir ay li ma lay doyee jàmm ju mat sëkk la dafa fekk ni pour ñu waxtaan ci il faut que nga ñëw toog mu toog ma man cee waxtaan ak yow noonu koddu daal ne Laliya daal di koy wuyu koddu ne ko kaay dama laa soxla Laliya daal di dugg si ci salle bi ñëw toog ci wetu yaayam noonu koddu seen daal ne ko yaa ndey koddu wax dëgg yàlla doom ju baax la yàlla dénk muy Laliya mi xale bu yaru la xale bu ma yërëm xale bu ma jox cër sama jëkkër jox cër sama njaboot wax dëgg yàlla sonn ma benn yoon ci Samba mu ndaw moo koy taxawu lépp moo koy defal
kon nag sant naa ko ci sa kanam gërëm ko ci sa kanam waaye nag dafa am natt bu ma dal ak sama borom kër defe naa ne war nga cee xam dara man ak sama borom kër Sàmba mësuñoo am doom noonu yaa Ndey Koddu mel ne ku ci xamul dara ne ko léegi loolu lan ngay wax nii mu ne ko Sàmba mii ngay gis de man ak moom ay at yu bari ñoo ngi sëy waaye amuñu doom yaa Ndey Koddu ne ko yow mii amoo doom yow Koddu Seen kon xale bi ma fi fekkoon keroog kooku sa lan la yaa Ndey Koddu ne ko kooku sama jarbaat la papaam ak man ñoo bokk ndey ak baay waaye tam sama jëkkër jarbaatam la encore ndax sama jëkkër ak yaayu xale bi ñoo bokk ndey ak baay moom nag papaam dafa xaw a am wéradi xel moo tax ñu indi ko ci kër gi di ko yar te sama jëkkër lañ ko tuddee waaye nag nekkul sama doom ju ma ëmb may yaayam nag ndax man la xam waaye man mi yàlla daal daf ma xañ njaboot lool daal di reetaan noonu yaa Ndey Koddu ne ndeysaan ay waay massa wax dëgg yàlla di xaw ma woon loolu lii la dal de metti na trop ndax nag yàlla def na masàllaa catuwuma leen ngeen am teraanga te sama doom ji tam moo ngi may yónnee li ngeen koy jox ba pare nag yow nga bëgg cee boole defaraat sama kër ba ñoo ngi noonu commencé di teg mool yi wax dëgg yàlla de lii de boo leen ci boole woon am doom dina neex trop mais yàlla baax na yàlla moom bari na sutura amaana daa jotagul noonu Koddu daal di muuñ ndeysaan ne ko waaw xëy na loolu la mais nag wax dëgg yàlla yaakaar moom amatu ci noonu yaa Ndey Koddu ne ko déet bul wax loolu yàlla moom kenn xamul ay mbiram yàlla mën naa def nga am njaboot gu barkeel yow daal muñal rek te nga nekk ci li nga war a nekk loolu nag taxoon na ma amoon xalaat pour wutal sama borom kër baneen soxna ma wutal sama bopp rakk noonu yaa Ndey Koddu ne ko yow mii de sama xel gën na dal ci yow jigéen gu mel ne yow de jafe na wax dëgg yàlla ndax nag yàlla teg na la nattu nga muñ ko te nangu ko waaye yéene sa borom kër tax nga bëgg a wutal sa bopp rakk ak wujjee ni mu mettee néegu sëy ni mu xatee yow de Koddu wax dëgg yàlla jigéen gënu la de wax dëgg yàlla de lii nga nar a def de yombul ci jigéen ñi waaye nag moytul bu baax jamono dafa doy waar bu fekkee yaa koy tànnal ku baax koo xam ne ëllëg du la lor ndax nag dëkk ak wujj dafa metti surtout yéen ñaar seen jëkkër nekk borom alal noonu Koddu ne ko loolu moom sama xel dal na ci ndax loolu bi ma ko xalaatee sama xel dajul kenn ku dul sa doom jii di Laliya noonu meer bi daldi mel ne ku tiit mel ne li ko Koddu Seen wax lu bees la ci ay noppam ne ko sama doom ji Laliya moom nga bëgg yëkkati may ko sa borom kër kii nga xam ne sa jànq la sa mbindaan la noonu Koddu Seen ne ko bul waxati loolu yaay booy kii du sama jànq du sama mbindaan bu desoon ci man rek day xëy di solu ma wut beneen jànq ndax dama ko jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay jàppee ko sama rakk gis ay qualité yu baax ci moom mu yaru teey xam nit te man nit jox ma cër ju mat sëkk yërëm sama jëkkër moo tax nag sama xel dajul kenn ku dul moom waaye nag bi ma waxtaanee ak moom nee na faawu ma waxtaan ak yow ba xam yow lan moo ci sa doxalin ma lay ñaan nag yaay nga wax ak moom mu d'accord ndax man bu desee sama borom kër képp du doon benn problème gis naa ne yéenay nekk problème bi moo tax ma ne naa ci waxtaan ak yéen ba pare doog di waxtaan ak sama borom kër sama jëkkër bëgg na ma lu ma bëgg la may defal gëm naa ne boo leen d'accordee ak man bu ma waxtaanee ak moom dina d'accord ndax bëgg na doom te gëm naa ne Laliya mii bu nekkee soxnaam dina ko jural ay doom noonu nag meer bi daldi sëgg ba mu yàgg ne ko wax dëgg yàlla de danga maa ji teraanga fekk ma nag ci ndox mu tilim nga def ko ndox mu set wicc
ma ciy naan di ci sangu fekk ma ci ay xat-xat ak ay problème mu famille nga jël sama doom teg ko sa kër di ko fay ba koy wis ndax ci jànq weer bu dee nga yónnee sa ndey 3 millions wax dëgg yàlla nag loolu moom ku ne ak taxawu amu fa dangaa xamul ndax nag am na liggéey yoo xam ne moo gën a riis jànq nit ñaa ngi ciy liggéey di ci gañe xaalis bu bari te li ngay fay sama doom ji chaque weer moo ko ëpp ba pare boole ci nag di ma tabaxal sama kër kon nag dinaa am kersa lool nga may ñaan dara may bañ waaye lii nga wax ndax dina mën a nekk sama doom jii de comme yaay la jàppee bu ñëwee seet si ma yaay de sama yaay ku baax la yaay de sama yaay defal na ma lii yàlla def mu ñàkk papa bi muy nekk gone la ñàkk papa sa jëkkër uuf ko mu jàppee ko comme papaam bu ñëwee wala mu woo ma téléphone sama papa jëndal na ma lii sama papa sanseel na ma sama téléphone bi gën a xew laa yor sama papa yóbbu na ma fee du wax mukk ba tudd turu Sàmba wax dëgg yàlla nag pour mu sëy ak sa jëkkër ndax moom dina ko àttan laay wax waaye bu desee ci man rek man mii di ndeyam duma la bañal dara ndax liñ ma defal nag wax dëgg yàlla nit koo ko defal nga ñaan ko dara mu bañ nekkul gor waaye moom mii nag ndax dina àttan loolu laay wax Koddu ne ko waxtaan naa ci ak moom pare na pour d'accordal ma waaye ci kaw mu am sa ndigal noonu yaa ndey Koddu ne ko Laliya sa yaay ji kat li mu wax daw na sama yaram te yéene naa jëkkëram am doom te xam naa ne yow mii kat boo juralee jëkkëram ay doom mel na ne moom jur na fi ay doom lii mu wax nag dina diis trop pour nga defal ko waaye gëmal nga xam ne jigéen nga taaru jigéen sëy la lim ñu defal moo ëpp lii nga ko war a defal bu ma sañoon nag sa yaay ji lii mu la ñaan nga may ko ndax nag boo sëyiwul tey ëllëg di nga sëyi te nag nga dugg ci loxoy Sàmba bu ma la waxee dëgg rek moo gën a dalal sama xel ndax Sàmba yërmande gi mu am ci yow ba nga ma koy wax ak lim lay defal nga ma koy wax gëm naa ne bu la yoree dina la yor yorin bu rafet noonu Laliya daal di siggi ne ko yaay man yow rek yaa doonoon sama problème te man awma ku dul yow saa boo d'accordee rek wax dëgg yàlla ma boole li ma neex ak li ma naqari dina metti loolu nag Sàmba mi ma jàppee papa ma wëlbatiku di sëy ak moom waaye comme que jox nga ma ndigal te sa ndigal moom moo ma gënal lépp sa ndigal bu jibee rek lépp lu nekkoon samay pexe dafay wàcc tax na dinaa la nangul lool yaay booy sama yaay Koddu comme que pare nga pour uuf ma te yéene nga sa jëkkër njaboot te yaakaar ko ci man li nga bëgg de dinaa la ko defal te yàlla bu yàlla tas yaakaar noonu nag Koddu daal di jooy jug daal di lëngoo ak moom ne ko jërëjëf Laliya wax dëgg yàlla lii laa doon xaar ci yow kontaan naa trop ci d'accord gi sama xel gënati naa dal ndax nag yow rek laa gëm ne su ma wujjee ak yow dinaa nekk ci jàmm kontaan naa ci yow ci lii nga ma d'accordal waaye nag gëm naa ne boo sëyee ak sama jëkkër di nga am ak moom njaboot te say doom dina mel ne samay doom ndax yow dama laa jàppee sama bopp noonu nag mu wax ba àggal Laliya tam daal di koy lëng jooy waaye foofu Laliya dafa xàqandiku taf gémmiñ gi rek daw génn saal bi mel na koy wàccu yaayam ne bërit na waaw lan moo xew Laliya daal di daw génn saal bi noonu yaayam daal di laaj Koddu ne ko lan la Koddu ne ko gis nga de bii de mooy 3 yoon muy def lii biiram bi daal lay jàmbat di wax ne day metti bëggoon naa ko yóbbu hôpital sax waaye dafa waxoon ne dal na bismillahi
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku julit yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yu mu am sa jaaxle jeex na ndax dañoo lay defal cours à domicile ndax dañu lay fekk ba fi nga nekk jàngale la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet cours à domicile yi disponible na ci ñaari ay bis yi muy jeudi ak vendredi maanaam alxames ak ajjuma cours à domicile yi nag disponible na fépp foo mën a nekk ci région de Dakar ngir jokkoo ñoom wooteel ci numéro téléphone bi 76 308 30 64 am nañu itam daaray internat bu mucc ayib lépp lu xale bi soxla rek am na fa ci diir bu gàtt mu mën alxuraan boo ci bëggee ay leeral itam mën nga woote ci même numéro 76 308 30 64 76 308 30 64 yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan jarul ngay sonn di déplacé wu fi nga toog ngay toog ñu defal la cours en ligne jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn fi mu toog rek lay toog jàng alxuraan bu tedd bii xam li la sunu borom digal ak li mu la tere farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. yaa ndey koddu ne ko biir buy metti te bii mooy ñetti yoon muy wàccu nga ne koddu ne ko waaw xam nga moom dafa xiibon man sax wax naa ko mu toog bàyyi ma togg waaye moom moo ne day togg waaye xam naa ne na dem ci néegam bu ngoonee naa ko yóbbu hôpital man dinaa continuer togg bi noonu la koddu génnee néeg bi dem ca waañ ba pour continuer togg bi laaliyaa bi mu dugaatee ci salle bi yaayam ne ko yow lan moo la dal lan ngay wàccu nii laaliyaa ne ko yaay fekk ma sama néeg gaawantu génn saal bi yéeg ci kaw ñetti escalier yi dem ci néegam yaa ndey koddu tam jël saagam jël musóoram génn saal bi yéeg ci kaw fekk fa laaliyaa bi ñu demee nag dugg ci néeg bi laaliyaa delloo porte bi daal di koy caabi yaayam ne ko waxal ak man sa tànta nee na bii mooy ñetti yoon ngay wàccu bii mooy 3 fois ngay wàccu ak yow ni nga génnee saal bi man sa ndey laa maa la gën a xam jur naa jurati moom mii jurul nag nga mën a nax laaliyaa waxal ak man lu ma mën a dégg nga wax ma lan ngay wàccu ak lan moo la dal laaliyaa ne ko yaay bu jaree sax nga demaat sa sëriñ bi nu mu gën a gaawee ñu takk sëy bi yaay bu ñu yeexee dina ñàkk te dina ñàkk alal bi yaayam ne ko yow lan ngay wax nii li ma la laaj tontu ma ci ngay wax ay waxe sëriñ lan moo la dal ba ngay wàccu laaliyaa ne ko yaay damaa ëmb yaa ndey koddu ne ko ëmb laaliyaa ëmb laa dégg déedéet laaliyaa yow ñemee woo tasee ni sama yaakaar laaliyaa mu wékk la sama yaakaar ngay jël ëmb te ëmbee woo ko ci sàmba wala boog sàmba moo la ëmbal laaliyaa waxal ak man nga wax ma lu ma mën a dégg kan moo la ëmbal laaliyaa ne ko yaay loolu amagul importance nañu lijjanti li am importance ba pare muy sama sëy ak sàmba balaa ëmb bi di gën a fés bu jëree sax nga demaat ci sa sëriñu jooni bi mu defaral la loo xam ne dinañ ma takk ci semaine bi noonu yaa ndey koddu ne ko laaliyaa waxal ak man mosoo maa yab te tey du ñëw nga yab ma kan moo la ëmbal ngay wiiri ak di wax ay waxi sëy yow danga maa bëgg a gàcceel nga dugg ak ëmb ci sëy bi ëllëg nga am doom mu nduru kenn ci koñ bi ñu naan doom ji sàmba juru ko nga xañ ma sama alal ji ñu may la sa baat gàcce googu man doxuma ci de te man duma ànd ak kuy perte kon yow dangaa njaaloo ba jël ëmb nii te sa yaay ji nekk ci kër gi xamu ci dara balay seedeel ay yaru ak gàtt tànk laaliyaa ne ko yaay daal njaaloo dara nekku ci def naa ko jël naa ëmb li am importance mooy ëmb bi fekk ma ci biir sëy bi ma am doom ji doon alal ji noonu yaa ndey koddu ne ko lii nga may tontu yow laaliyaa ne ko yaay lan nga bëgg ma tontu la ci doomu njaaloo moom wax dëgg yàlla bu demee ba jur taawam juree ko ci njaaloo wàcc na ni ma juddoo moom umpul kenn ca dëkk ba bul ma tax a wax nag yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg altine ya njallooru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème. dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa doo toba caw
say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom. topp say tegtal tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na. yoon bi nga waxoon teg naa fa nen da ngeen mën a fen rek ñeme yàlla. waaye fi ngeen may fekk.